suñu mbolo mi ñent ñi fi tok ñep goor jigen mak ndaw di sakku ci yeen ñaan di len ñaanal del bal ak del bal ak ñi ngi nuyu ci di jidal ci nuyo bi serif kilifa diine gi fi ne serif di nuyu kilifa ada inspecteur di nuyu museba di nuyu mbolo mi fi tew ñep di nuyu mbolo mi fi tew ñep tay danaka témoignage yi li ci ëpp solo nit wax nañ xana dañ ci ñëwaat rek monsieur ba jangal nañu darma pendant 3 ans c2 lañu commencé ba sem2 ñi nekk ci métier bi xam ko motax ñu wëlbeuti wu former un groupe coordonné par Fatou Modjo ginaaw yalla ak yoonte bi lepp tay bu réussiré mom ñu dajalone nañ ko sargal ndax modèle la ci ñun inculpé na ci ñun def na ci ñun ay valeurs man anecdote bi may rappelé wu ci mom rek sem2 daf ma wo bo ñew côté 11h 10h 11h fekk mom luma sol mu wo bu ci biti dama kay bo ñewé mu ne li kenn duko sol xam nga boy sambu ak guet man nga yor ben yat mais boy sambu nit téwér nit téwér yat nga yor ndax ko nak na mel ku ne fekk na la ci na nga mel mu redresser la ba nga juk ndax duñ ay goné ay magi jëm lañ ñun ñi ñepp am nañ ay soxna tay bu fekkone bam ñuy jangal daf ñoo naxoon duñ fi ñew ndax man enseignant la mbacké IF da mbacké fa la né tay système bi ñing koy critiquer ndax lepp ci ñun defu suñu valeur defu suñu war war lay wax bok ndax métier boko jëlé nga tanako sa bop métier mo gi dafa am sat lepp lo xamné tégon tégn nañ lako dang ko war tégo la ci dess nga bayiko ci loxo yalla lolo jur li tay ndax groupe bi 39 la les 3 quarts ñep ngi liggé ma sha Allah groupe bi amna gouverneur groupe bi amna ICP amna professeur amna enseignant élémentaire ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamné amna ci armée bi amna ci ñi ci sapori leneen ak leneen lolou lepp c'est grâce à lui diko ñaanal bu baaxa baax dal nako fi yalla bayyi am nañ ay naal yu bëré bëri ci mom li tambali la rek té déglu nañ ni fi nit ñi ñi fi neen jël kaddu mag mi señ Moustapha lay wax né kuru topé kën du la top top na ay magam képp ku bëgg ñu top la del top say mag boko défé rek ñi top sa ginaaw du metti ci yow ñew nañ feñu wola nga nañu ñewle sama kër am na luma ci jang man ndax mo lañu dajé fi nga ñew fi duggal ñu amna jang na ci nit du complexé nit fa nga dëkk dang koy wone nit bul xép sax nos bul xép li nga doon di la ñaanal bu baaxa baaxa baax té di waxit ñi sakku ci mbolam ñu ñaanal ñu ndax dañ nan gemign ko musa moy sa borom xayna mo la ci ñaanale mu nang di sakku ci mbolam tamit ñu ñaanal suñu coordinatrice bi groupe bo gis mu taxaw rek xayna dama mel non fo jaar am ku ne ci bobba mom moko coordonner te bimu ko coordonner ñun ñep rafetlu ko ndax dimbalé na ma man ndax kuy jang dara fo jaar da nga war di joxe alar ba lama yor mu tut wala mu neew bolé na ko ci li mu signifier dara tay liñ ko jox ëlëk bu dé dal la bu ko solé xélam dina dem ci ñi ñoom ko jox bu dé yéré xélam dina ci dem comme li waji wax rek li ay milliards li yeku gën ndax li geste la bo xamantene amna wax bu ko nekk won ci dëkk bu duñ ko ñëw néna fa 3 ans musuñ ko dégg ci auto yaako yi musé ba merci jërëjëf Allahu Rahman Rahim kenn ku ne ma ngi lay nuyu sa tour ak sa sante di nuyu mbolo mi ñepp monsieur ba ma ngi lay sante di la sargal bu baax monsieur ba c'est un maître un ami un oncle un père puisque mom ak sam papa ño bokkon nek dayali sam papa nekkon directeur école dayali donc c'est un père contane nañ bu baax ci suñu téway fils
bunne diu bax na dan nan ndax mbokk ya ko wax ñun contane nan bu bax ndax gën nañu xam kan moy monsieur ba xamone nañ ko contane nañ man dama munta wax ci mbolo mais contane nañ bu bax bax ma ngi joggé ba mbacké mais contane nañ torop torop ci monsieur ba ba di diu mbokk fi tew yeb 18 met sérieux di nuyu suñu kilifa monsieur inspecteur di nuyu tim suñu monsieur ba wax diga am di rafetlu bis bi ndax fuko ñu ko won dal wax diga am deer nak mbir mi bi ko soso comme ni ki wax sank afat mu jom moko waral mais xamul sax li lepp ni des am tax ma def surprise wat nak sa ligue rek moko waral ndax yalla bu fekkante ne na nga doxale xagna du melni mais comme ni ko wax ñu wax dañu lot trop na ci wax ci karam mbolo mais am da mbekta rek mu re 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 ndax li mom woné nak né monsieur ba parfaitement mam ma sha Allah waaw nit nak so togué say mbokk nañu tagla ah ñu amatu luñ ci wax ndax luñ ko xam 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 yeen ñuko gëna xam ndax ñun parce que ñett at lañu jangal wané diir bobu na wax diga am suñu sante Yalla baaxa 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 ndax dama ci ñun mam lu kay suñu jot kañ nak manu nak ñepp ñu bëgg ñepp mëna réussir wa nak même ku ci réussir timit mam yow lim bayé ci yow timit ma sha Allah ak la nga nek li idi fa ñom tiit ma ya sant Yalla baax loolu liko war nak mom la moko def ñun ndaw na bu ko Yalla meena ma am degré tour nak dox ci jamono maam di gis aw yoram nim koy wara man xagna defin ba lañ def sa mom ma moko dole di wasant bu baax baax ndax loolu ya do nga ya ko def ci ñun buñu dege tay gaaw suñu wajur buñu dege tay yaw la deja jëf di la ñaanal rek yene bi nga am sax njabot yank sa borom taxaw defal lu kaw sa sañor di jëglu baax baax nak ko dama lot dal maam ci wax ci defa ay nit quoi ma lay sant ma lay nuyu ku ne sa tour ak sa sante di sargal monsieur ba diko sante di nuyu délégation am solo bi ne ci salle bi di nuyu sun kilifa diine yi fi nek di len sante di len gëreum di rafetlu taw bi baaxa baax deug deug li mom wax deug yalla amuñu fayam parce que ñun man lemu jëw la tuddu ma ngi dekk Touba yalla dogal monsieur ba mo ñoron sama de def ci ñun éducation bu baax yalla dogal na man dem na ba seconde mais nak yalla dogul sama éducation nek fofu mais ingénieur en bâtiment ci wal bâtiment lay yëgutu quoi mais yalla yalla baax na ma ngi fajj sama wajju di sante yalla baaxa baax graw bu lolou jalle monsieur ba dafa nek maam enseignant dafa am éducateur am mom nak mom ñaar yëpp la bolé dalay enseignant di la éduquer xam nga mo jafé ci jamono ji enseignant yu bari dañ lay sol xam xam après ñu dem seen yoon mais mom dalay éduquer di la top xol maam say qualité ak say faiblesse di la ci top amna ben jour ma mank fatlikou ma bamé ni xalé dama xawona timide quoi xam nga rek man daw mu bari ciow di calme fuma toll mais ben jour dafa yënd bu sun kër di ma laaj bax extrêmement problème kër ga wala dama fa nek wala dama fa xatal ak yoy xam nga xam nga yoy ku bax mo koy def yoy yep def nako ñu ko ci sante ko ci gëreum ba légui suma gisé ko mel non dama lay laaj sa ba xam parce que xalé xamul dara il faut nga koy contrôler di xol ba xam mom luy jafé jafé mais loolu def nako ma vraiment amuñu fayam dal ñu avec mbolom nak bëre trop ñep mu ñoo ñoo mais nak ñep dañu seen doolé def seen xam xam yabañ délégation bu ñak solo bi xamné ay dongalane rek dañuy jëm ñu jëm présenter maam mbolom ne sun gënaaw ginaaw loolu jallé ma ngi sant ñep di gëreem ñep di vraiment jotaay bi rafa na trop fogé won goon ni vraiment monsieur ba comme d'habitude quoi comme ambitieux la mom xam nga rek mbirum mom du ko jël au sérieux da ci dem ba jiyax waaw sant yalla baax na jërëngeen ci suñu nuyo dañoo faté wona béral nuyo madame ba wax dëgg fa yalla mom dañ ko wara béral nuyo di wax rek comme li gaay yépp wax parce que dafa melni nak danaka lu bari wax nañ ko monsieur ba mom yaakar na buñ doon wax fi ba suba duñu paré parce que toujours yéne rek lañuy waxé mom ci mom parce que nak liñu fi sédé yépp dégg ngeen ko ay yalla xamna né ku ci nek soxol nga ko tibé ku ci sédé ci mom rek sédé wo pour yéne ñi tok dédé soxol nga ko tibé parce que comme nima ko waxé won ci début ba rek déplacement darma ba dara wané na lépp ñi Touba lañ joggé ñi joggé Mbacké ñom ñep déplacer wu pour ñew rek rien que pour bokku ci délégation bi amna ñu ko wax délégation bi nak bari na 39 lañ parce que ginnaw ci temps yé dial dañu créé won ben groupe WhatsApp bi danaka mën na né jëm ji mo tax ñu créé ko pour dajé wa ci biir fatali ko yu baax yim sékkon ak ñun ba jotone ko ci duggal défal ko ben émission dalal ci biir groupe bi yagul dara
légui nak ñu continuer suñu yéné bam exi fi tay tay fas yéne wu ñoo yam fi dañoo bëgg ñaan nañ yalla jall ci yenen yu gëna kawé tay bu ñu ñëwé fi kon dañoo ñëw ak suñu doolé rek waye yalla xam na ni suñu yéne ëpp na li ci mom ndax def na ci ñun lo xamné manu ñu ko ko fay luñu mënti def tamit manu ñu ko ko fay parce que waxna ko bam ñuy yor bobu ay tout tank lañ xamuñu lu bari ci at xamuñu fuñu tek suñu tank bolewul yamul ci jang rek mais dafa bolé jang ak diñu wañi diñu éduquer diñu xamal ni lañ wara doxé diñu jangal adina yi gudina ta xamna ñi yité yi bari na pour wax dal xamna né dal monsieur badal jappal né tay say ancien élève yi nga xamné ño téw fi ak ñinga xamné amon nañu yéné ñew lool té ñewuñu sa ancien élève yi nga xamné tay ñen ñi ño téw fi ña ca dess ñi nga famé am yéné lool té ñewuñu fay ko sank ba légui ñi ngi may wo sank ba légui ñi may envoyer ay message fu affaire yi toll buñu ci dara raw parce que ñom ñepp amon yéné téwé ko tay té ñun ño sumando liggéey bi ñun ño bolé ndo suñu doolé ñun ño amando mébét bi ba mu exfi tay kon ñom amel nañ leen cyant gu reey reey mais dal jappal ne suñu xol sedd na ci yow bu baaxa baaxa baax munuñu la fay parce que nak xalé ku ko jël def ci mom xam xam yar ko orienter ko ci lu beure beure beuri bam nek tay responsable kon koku tay munu la fay te yaakar na jangale kat bu nek lol ngay ñaan te man mi di wax ak yeen jangale kat la IEF Mbacké lay jangale mais xamna ne dal ma ngi yeungu ci métier mi waye jangale kat bu melni monsieur ba yombul wax deug fa yalla yombul parce que man de à chaque fois dama koy jël tek ko sama kanam def ko model roy ko ay la ci man ci lepp yum dan jëf ak ñun yépp lu mu dan wax ak ñun yépp lu mu dan dimbalé parce que nak da dan jël sa xaalisam diñu ko jappalé livre sax yenn say day laaj ben livre comme par exemple bu joxé di yéxé muy dem porte à porte ci kër yoy nonu day jar sax mu gëné ci xaalisam jëndal ñoo nga xamné jot yéx na ñoo andi livre lepp rek pour wone ne yamul won ci jangale rek mais dafa côté social bi da ci daan dox bu baakha baakha baax nek itam nek inam rafetantu deuk ba lol parents yep ragne kon fo tamit ndax suñu keur ñun man na ne ñun ñep xam jëdi ko ne monsieur ba ñun ñep ko xam sama grand frère sama yaay ñep ba ci ñi nga xamne tamit ñun ño nekkando ak ñom ñep la xam seeni parents kon koku kon yaakar na jangale kat model la dal jangale kat model la te tamit ñu mu formé wax deug fa yalla nekuñu formé wul comme Pape Dame fay waxnako légui ay agresseur formé wul ay voleur machallah parce que ñu formé ñep ay responsable lañ gouverneur nek na ci ñu formé ay enseignant bari nañ ci formé na assistant infirmier sapeur pompier mi ngi ci contrôleur de qualité dans une société de production colorant en place ñi ngi ci technicien supérieur en industrie mi ngi ci agent de Sellal Africa société distribution mi ngi ci pharmacien et assistant infirmier mi ngi ci formation en marketing intelligence mi ngi ci comptable mi ngi ci kon machallah ak yenen yo xamni mënuñ ko jël mention spéciale dal suñ xol sedd na ci yow bu baaxa baaxa baax xamal ne dal ñun ñola amé ndukul ba tay te suñu and ak yow nak day gëna law ba faawu fas yene wo ñoo yam fi li commencement la rek waye am nañ yene lu upp li te toujours ñoo ngi sa ginnaw suñu kilifa ngay massa doon ba faawu te dañ koy deugal à chaque fois kon nak ñoo ngi sant ñepp ñi nga xamne tew nañ fi diko sant bu baax diko ñaanal yalla lim bëgg ci xolam dal moko xam yalla nako ko yalla defal yalla dimbalé ko bam fekke ñari ñu njabot gi ñu aw ko ci yu bëré bëri a yalla bayiko ak soxna si di madame di madame ba assalamu alaykum yeen mbolam kenn ku ne ma ngi lay nuyu sa tur ak sa sant nuyu goor nuyu jigen nuyu mag nuyu ndaw mel na affaire bi ñu wa dar salam lañ ko defal ndax te daawu ba mi ag nak ñu fo xamne wax deug yalla yalla mo xam fu ñu ag kon yeen xalé yi joge de ali li ngeen ko defal ni ñun ngeen ko defal ko wajjo lo fepp sax bu loolu we inspecteur ñu lay nuyu bu baax dañu so wacc way wax deug yalla ya fi ya ñu fi togal ya ñu ngi leen di gëreem di leen sat jara ngeen jëf wassalam ma ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam mi salmini on ka idi fof ngol kongol ngol ettumi do gilnaane ko njodi mi ko do wak berndam addat wat kicit gongol berndam hecciidi
tiagal de tialmin mi shérif tialmin mi fami Ahmad Niang tialmin mi inspecteur madame ba tialmin mami tialmin mi bébé nganduda be élevé Daouda Ba be nganduda be djogi mo initiative moje ngari initiative bu rafet lu rafet lo xamné li def ngeen ko donc ñoo ngi leen di sante di leen gëreum di sante famé Daouda Ba ñu nga xamné ñepp ñew na ñepp ay famém lañ mais ay famém ñoo nga xamné ñi ño bok ak ñom mon dret donc nuyu na leen ma ngi leen di nuyu bu baaxa baax lumay wax li moy que buma togué sante suma xol dafa toy parce que man mën na wax doomu adama dañ ko moñal ak fatte man bes bi big lama ki wax wo munema dama am bes suba sumay élève dañ may sargal donc buma sañon daw da nga ñew fekke ko bum mako waxe bo paré yalla def ma fatte ko bos yagul touti ci tay ci ay bor 3 heures ki dama wo ñom ñalel ñu ne ma outal ñu ay taxi bo yag ma ne ko me yeen fam ngeen jëm ñu ne ma affaire Daouda Ba ke fele angal islam lañ jëm suma xel ñewat parce que dama xamni lumay wax li suma xol dafa yëngu parce que daf ma leer ne Daouda Ba tay amna même bu fekke dañu sétal amna tay wétay bo xamni sentir nako parce que dafa am fo xamni fi fuk imam ka tegon té daf ma leer leer yalla bu don tay mu ngi fi day fekk mu ngi tok fi ci wétam parce que Daouda Ba pour nga témoignage ci mom dafa yomb parce que ñu bax ñi mu andal parce que musna deug dañ ko yobbu won fenen wa ndogandu woat ko xex pour na ñew lolu budul won mbaxam ak njubam du am té kenn ku ne xam na né wa kër cheikh ak wa kër Ahmad Niang lu fa xew Daouda Ba mo fay taxaw bu lolu amul bu melul won nenn li lolu du am té kenn ku ne xam nak confiance bu imam amone ci mom taxaway bu ko imam tégon ma ngi fatali ndeysan daw ci fin d'année bu mu don def imam dafa tok ñom ñalel ñom kumba day jekki jekki di wo téléphone gaaw leen paré leen ngeen dem ci liw Daouda Ba bi c'est à dire dafa am fu mu tégon Daouda donc Daouda bu melul won nenn li daf ma leer ni imam duko tek fouf té kenn ku ne xam na ñun ñepp xam nañu imam fan la téy won Daouda ak fu Daouda tollu won ci mom té imam nekkon nit ko bax nitu yalla vraiment tay ma ngi sentir tay bu baakha bax 2020 bi ñak nañu lu reuy perte la bo xamne bi kenn dako fatte muy imam mais nak ñogi sante yalla bu baakha bax parce que Daouda yow mënon nga def li fekke fami imam togul mënon nga def ni fekke domam togul mais ay domam ngi tok ay jerbatam ngi tok kumba tamit xamna ne fu mu munti nek xelam mu ngi fi donc Daouda dañ lay ñaanal li nga nek té nga téggu ci yalla na la yalla jappalé bo nga gëna avancer ci njangalé bi inspecteur vraiment ñoo ngi sédé né Daouda ku baax la Daouda ku jub la Daouda ku am ak relation xol yeen ñoom ñu jël ci référence yeen parce que li bu fekkon li moy Sénégal li moy Sénégal Sénégal li moy Sénégal Sénégal benn bop la kenn mënu ko xar ñaar man agent janté au nouveau district sanitaire dara dama wacce liggéey ki mu ne ma Souleymane mi sama xaritu yalla mo ñu bolé daf mo wo mu ne ma tay Daouda Ba ñu sargal ma ne kon dama dagalé pour ñew lepp lu non programmé dama wacce rek direct 15h presque ma ngi fi tok man ak Moussa Moussa parce que li lan moko jar lan moko jaral moy Daouda Ba mi dok ndek baye parce que li yeumut Daouda Ba de ni kep ko xamne enseignant la war nga roy ci mom ki roy kay la parce que dem be jangale ay élève ñu dem be ay yore ay service parce que sank lim nga fi ay service yu bari yi xamantene ay géra lañ hein kon lolu kon lolu kon lolu war nañu baye xel ci comme jaru Daouda bi inspecteur
war nañu veiller toujours comme jaru ba daud ba mi roy kayela parce que sénégal war nañu passer li ben ñu waro xol ni ñu bax ni ñu duggal ci école yi ñu jël ñom ser ñu jël ñom li lañu do liggéey ci sénégal ñom ñu mëna ñom ñu mëna ñom ñu mëna jangalolu ñu éduquer leen ci lolu ndax jikku yu rafet lu tax yalla ne yonnate mohammed wa innaka wala khulqil azim jikku na kon jikku boko amé parce que daw do xamé fum fété do xamé ci boko gëfé ki ci olof yi nga xamné fofu la boko fekk ci nar yi di nga défé mais amna ñaanu cette yonnate parce que shahada yalla gi yalla yërem dafa bëggon daw taf ci bopam ñu ay sekk yu bari ñom ñaar te buñ ko jëlé pour affecté ko fénen sax mais chadram lay bañ mais daw do moko top di ñaar diko ñaan xam imagine lolu imagine nit ki niko xamanté dem bay ay mangi and ak sama dom ay domi wujju lañ mané kel xamuton ni mo la jël moko jur suma neex rek la doon nek moma doon togal dima rotal nok suma tournoor be man ma len jangal tok mo la musuna xulox sama domi mo la sama neex la dekkoo bo moma gëna sax suma domi moma ko gëna mo la moma len ko gëna mok ay sa xalé pol buma yaro ñom ñaar len da wax ma len jur ñom ñaar ni mo la sant na la gëreem naal ndax ta rusuñu ben yoon rusuma ben yoon bo melaton ni bal tak ci soko bark yalla wala yox raka daw da ba mi na la mo tara kim ko mi belti da ma sabu ñale re ben mi na man ko di ñale on mo la ko mi ney du ñafa ñefu daw da ba na kam ahmad ko ni bi ndi da mel non kam be ahmad may be ahmad may yi ni fo soran bagi bi da ita get mi ni ñum soran bark ala ahmad may wona waye mo la ci am mi sa taxawé rek il faut mu wax ci mom mok daoud ba mi daoud min ma torono allah ya allah ya jot an haal ma fuftin ma ndax te mom sama baaj dama nek do sama baaj jam mu genn adina sama mag ñew ne ma da ngay ñibi li ngeer mu ne ki du fi joge ma nek ak sama dom damay dem ci duma tok mo la mi mo yor sama dom daoud waxi nopi xam ki sama mam la mais gis nga sama dom dima baye ci kër ga ku ndaw moy turundo so gisse mu tuddé ko dom sama xarit la ya jot ha alma foftin ma ki nak yalla la koy baye defal nama lo xamanteni sama jabar ciamine defuluma du lek te lekuma du nanta nanuma lepp lum xam goudi ba beccet daw sa su koy jox yere tabaski bala mu koy jindi day ñew ba ci man laaj man lan lay jënd billahi wallahi tala ak sama bakkaru njabot xala dur affaire ngistal motax may wax du bëgg lu la neex li nga def rek la tax motax may wax en way du lay nit sa wadanum tamit lay tax say ndarim do xam allama monon na ma ñoo na ma ki lu fi wut ndax tonko bu toll ma su duggé ci kër fekke jabaram borom xel bu dof wala xel borom xel bu baxul dana wax ne ki lu mi wut sama kër mais yow lool muso ko am musta am sin kër gi ben mir mo tax sin digal billahi wallahi tala te na ma jor hande alhamdulillah rabbil alamin sa barki jeri galalo ma mbo wor ma ham arama sa bak andigi